def une minute de prière jox Abdou Karim Sall mu ñaan ñun ñëpp ñu teewlu. ñu def Fatiha salaatul Fatiha fukk ak benn qul huwallahu ahad bu nekk mu ànd ak bismillahi rahmaani rahim ñu def ko hadiya rasul sallallahu alayhi wa sallam mu jottali ñu ko sunu kilif bi. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amin jërëjëf bu ndaje bi ak taskatu xabaar yi jeexee délégation député yi dañu dem ci këru xalif général Layène pour présenter des condoléances ñi nga xam ne mën nañu ànd ak moom aussi mën nañ ko def ñi ngi sant ñëpp nous avons